يقول عبد الله وهو أحمد قديم من سمعته محمد يقول عبد الله وهو أحمد قديم من سمعته محمد بسم الله وهو الرحمن. ñu jox leen nag Serigne Mor Seck Maraqib mu nuyoo nu door a dugg nag ci waxtaan wi ndax moom tey daal daanaka mel na ni moom waxtaan wi fara mënoon dana koy bàyyi rek bu waxee bu amee luñ ko ci bëgg a laaj nun laaj ko ca ndax moom daara la yor waaye daara la yal na ko yàlla dolli ubbi dolli ko jàmm ci barkeb si Amadou Bamba barke mam Cheikh Ibrahima Fall kon sëñ Mor Seck auditeur yaa ngi lay déglu. صل على البالغ روح الحق مع سلام خائد للحق صل على البالغ روح الحق مع سلام خائد للحق وآله وصحبه ومحجنا مع ثاني فيك القلي أنت السميع صل على المبلغ الموصول الواصل السافي والتعسيل وسلم عليه في الآل حسام وصحبي واذكر بي هذا النسام ويسر الطاعة والكرامة بي وللناس خذ مرامة يا من وجوده بدا والخدم صل على من اسمه مقدم وسابق وسلم وآله وصحبه بالحلماء ملك يا قدوس يا حسيس صل على من اسمه عزيز وسلم وآله وصحبه يا من كفاني جاربات النحب يا من كفاني كل جان يعتدي صل على أفضل هاد المعتدي وفاضل وسلما في الآل وصحب في الحال وفي المال صل وسلم النعم يا فتاه هل التي سمعته مفتاح وآله وصحبه وترني مع سعة في الدارين دون الدرن صل على من اسمه مفضل وفاة مع السلام يفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم بركة برم توبا وفرح أبدا بهذه المقدمة وأدخل السرور عليه صلى الله تعالى عليه وسلم بها أبدا وانفه بها كل من أحبها وكل من احتنى بها أو أعان على تحصيلها آمين يا رب العالمين. mbokki murid yi ñoo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di sant borom Tuuba sant gun tudd be ci sunu xol di siyaare mboolem mbokki taalibe yépp fii ci réew mi ak ci bitim réew di ci jiital mboolem kuy yewoo Touba Mbacké ndax borom Touba moo wax ni suuf yépp sama suuf si moo ci gën suñ borom defal na ma loolu kon mel na ni jataay bi defe naa bu fekkoon ni ci télé lam nekk fi ne dinay kéemtaane lool ndax Baye Baara mi nga xam ne mooy jëwriñi studio bi fi ne nii yëngatu na te it studio bi moom fi ne daa mel ni moom ñoo ngi ci digg bi Serigne Touba bi kon loolu lépp day tegtale ni kon mën a wax di wax rek taxuñu toog fii waaye li ñuy wax lu ñu dund la lu ñu yëg la suñu digganteeg borom Touba ñoo ngi sant borom Touba baax waaye su ma ci amoon ndigal damay sàkku ci mboolem muriti borom Touba yi ñi nekk ci réew mi ak ci bitim réew ñëpp kenn ku ci nekk nga teewlu borom Touba toog jublu penku wala foo mën a jublu nga jàng juróom-ñaari rabbi bi ma asraahu
def ko addiyee Cheikh Sidi Muxtaar liggéey bii mu suubal borom Tuubaa mu àggale ko te dara du ci def su ma ci amoon ndigal daal ci mboole mbokki murid saadax yi maa ngi sàkku juróom-ñaari rab maïsraf yoo xam dañ koy def addiyee Cheikh Sidi Muxtaar ñu addiyal ko sàkku ci borom Tuubaa lim bëgg lépp Sëñ Tuubaa defal ko te yomb na borom Tuubaa nag te mën na ko kon boo ko defee Sëñ Xaadim salli bi taslimin ala hayni nahim bu ko fee ñu teewlu rab maïsraf yooyu bismillah salli bi taslimin ala hayni nahim wa sayyidil kawnayni baasitan nahim salli bi taslimin ala hayni nahim wa sayyidil kawnayni baasitan nahim wa alihi wa sahbihi wa anhimi bila asan ya khayra mubqin munhimi salli wa sallim ya munil albirri ala allati sammayta ayna alqurri wa alihi wa sahbihi wa bil burur judli bila hadawatin wala khurur salli wa sallimanna ya ilahi ala nabiyillahi sa'dillahi wala ali wa sahbihi bila tannahi ya man hamaniya hanil manahi ya man lahu al-amru كمثل الخلق صل على المختار سعد الخلق وسلم عليه في الآل وفي شعبي في العال ثم ما يفي يا باخيا لإكان دون قممي خذ الصلاة لخطيب الأمم فتحت باب السكر في شهر سفر طيب نفس دون در أو سفر borom Tuubaa nee na weeru safar bu feeñee suñ borom daf may ubbil bunti sant yàlla yépp man borom Tuubaa kon Baay Baara sun yemoon ci bayit woowu doy na sëkk ab émission boo xamante ni bis bii ba bis bi delsi wala fii ba déwén mën na noo nekk ci bayit woowu te du jeex ndax daa fees dell ndax mboolem borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ni yowmal xiyaam lenn rek ma fa am muy sant yàlla te nee na bu weeru safar feeñee bunti sant yàlla yépp dañ ma ko ubbil man borom Tuubaa kon fukki weer yi ak ñaar fukki weer yi ak benn nit ki mën nay sàkku dara mu tëj ko lool fu nekk mu dugg fa du ko mën a am bu weeru safar feeñee mu sàkku ko ci yàlla mu defal ko lépp kon bis boobu ñu jublu si nga xëy ne suñ digganteeg bis boobu dara duxu suñ digganteeg bis boobu bis bin màggalee safar ba asamaan set ban tàggoo ak màggal gii murid yi xëjaloon fi benn bis kon ab donga bu ñàkk solo lool nag tuuti lool nga xëy dem nañ ba yëg ci suñ bopp ni su fekkoon ne dañ doon woote ci réew mi menn ndaje di seet ñu ni kenn ku nekk na nga seet ka gën a ñàkk solo nga yebal ko man yaakaar naa ne Sëñ Sidi Muxtaar mën na maa yebal te bu ma demee dina réussir foofu laa jàpp sama jëmm ci kon ab donga buy wax daa bokkut ak sëriñ buy wax wala borom xam-xam buy wax demunu keer wala ñu jàng feneen wala ñu naan enregistré ko déedéet as ndonga rek la soo xëy ne dafa ñëw fii di waxtaan ak mbokki dongaam kon kenn ku ci nekk foo mën a nekk di dégg émission bi na nga xam ni ay donga daal yu toog la fas yéenee waxtaane seenu sëriñ muy borom Tuubaa ak seen bis bi nga xamante ni nag luñ am adduna ak alaxira bis boobu moo leen ko may ndax bisum màggal ñun donga yi kenn ku ci nekk danoo war a xam ni borom Tuubaa ay waxam daa bokkut ak waxi keneen ku dul borom Tuubaa te foo toll nga dégg murid yi naan murid ndigal murid ndigal murid ndigal te ndigalul borom Tuubaa sang bi gën a nekkub sang ak jaam bi gën a nekkub jaam ñoo yem ci ndigalul borom Tuubaa dama koy misaal dongo yi ngir moom ñu mën koo dégg saa yu nekk di leen wax ni bis bii di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ci Sëñ Bàmba la jóge directement ñëw ci ñun dongo yi waaw amatul feneen fu muy jaarati bu ma leen koy misaal ngir ñu bëgg koo dégg dama naan leen Sëñ Sidi Muxtaar mi gën a baax ci yoonu murit yàlla dafa yàgg loolu te wér ak man mii gën a bon ci yoonu murit ñun ñaar ñoo yem ci bis Sëñ Bàmba bi
ñun ñaar rek Sëñ Bamba digalandoo léegi nag ndigal lu jógee ci borom Tuubaa nga yow sang bi ak jaam bi nga yem ci ndigal loolu nan la ko donga bi war a jàppe borom Tuubaa wax nu fii ci njëreem ni leen ku leen ñee adduna ak allaaxira bis bi tax mu ñee leen ku leen raw adduna ak allaaxira bis bi tax mu raw la foofu nag di ko dégg rek di wax eskay doyut waaye seetlu leen li borom Tuubaa wax te waxi olof la ko wax waaw nga xëy borom Tuubaa moom gi moom adduna ak alaxira day mel ni lu adduna yàgg-yàgg ku borom Tuubaa di yar ak lu mu waxoon ba mu ñor ko day mel ni saa yu nekk kooko suñ Tuubaa day def aw fanam gudd lool mooy loolee mu doon wax kookee ca Ndar naan ko damay liggéey léegi ma delsi waaw te yaa koy seere ba tey jii ñu toll am nañu fekke woon bi borom Tuubaa di digle bis boobee daal ni ku leen ñee adduna ak alaxira moo tax mu ñee leen ku leen raw adduna ak alaxira moo tax mu raw leen kon loolu ñun dongo yi nga xamante ni kenn ku nekk bu delloowaat ci alxuraan saari'u ila al maxfira saari'u ila al xayraat Sëñ Tuubaa lii nag maanaam mooy tax nga raw sa morom loolu kon ndax ab murit bu dégg wax jooju ndax diggante màggal ak màggal sañ na fee doxalewaat benn bis kon jëmmi borom Tuubaa daananu fonkul ay bis njëkk bisam bi di ñëw daananu digal ay bis daana taxawoo bis waaye bi bisam bii ñëwee di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar mu ne sama sant mëtaleetu ko léegi képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la ba bis bi ñëwee nag ma ciy sant la yàlla waaw borom Tuubaa nag nan lay waxee loolu ba noppi di wëbatikuwaat di digalaat benn bis waaw kon nag maanaam diggante màggal ak màggal man ku fi dugal benn bis wala nga fi fatikloo kenn di ñu waxaat benn bis wala nga ni fatikloo ci benn bis dama yaakaar ni waxi borom Tuubaa yi da nga koo dégg yem ci eskay waaye boo ko déggoon boo màggalee ba raxas say dab danga naan leen raas naan ko déwén lay jënaat borom Tuubaa daan ni ci màggal Sëñ Fallu Mbàkke njëkk a màggal borom Tuubaa dafa wax ni Sëñ Fallu moo wax ni borom Tuubaa nee na bis bii di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar bu amul woon man borom Tuubaa sama jëf yëpp a yàqu daan ni yéen ñi ma yaakaar gëm ma topp ma nee na bis bii ba amul woon li ngeen di wut ci man sax du ngeen ko am waaw ñaari baat yi nag ki nga yaakaar adduna ak alaxira mun bis bii ba amul woon moom jëfam yëpp a yàqu kon Sëñ Mor Seck moom bu ko sàgganee na ko wóor ni sawara yee na ko yow mi nga yaakaar gëm ko topp ko mun la bis bii ba amul woon li ngay wut ci man sax doo ko am dama koy misaal gaa yi ngir nga mën koo xam rek maanaam bis boobu bu amul woon kon Touba ak Bamba yem kenn faat ñu naan la ñu yóbbu Touba kon ndoxam Touba du faj kenn kon air Touba du faj kenn foofu ba fay bañ a dugg ngir maanaam muy jëlaat émission màggal gi waaye yàlla mën naa def mu bokkaale ci biir waxtaan bi ndax ñun ay dongalam da ay taalibe jaayanteeg borom Touba kon ñun ay murid rek la ni mën a doon kon bis boobu di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ñun donga yi kon buñ déggee waxi borom Tuubaa ji li mu wax ni ku leen ñee adduna ak alaaxira moo tax mu ñëw leen ku leen raw adduna ak alaaxira moo tax mu raw leen daan ni bis bu amut woon li ngeen di wut ci man sax di ngeen ko waaw léegi ñun donga yi dañ cee war a doxee sago wala dañ koo war a def ni maanaam Tabaski wala dañ koo war a def ni suñ bisi maam wala waaw léegi nag nun war a doxee nag kon ci bis bi ñun donga yi nun war a doxee ci bis bi ñun donga yi mooy kennal borom Tuubaa te kennal borom Tuubaa nee naa leen borom Tuubaa am moo na koy jàngal ndax borom Tuubaa dafa waxoon ni la dala ca ganaar ba ca gëléem bu bis bii ñëwee na ngeen ma ci sant la yàlla ci bis boobu waaw kon loolu moom sikk sàkkawuñ ko kon léegi na dala ca ganaar ba ca gëléem ñun donge dafa war am nañ ko sara kon jëmmi bu fekkee ne tey denc nga tey portable bu 25 000 denc lalu nangami junni yor oto nangami junni bis bi ñëw nga ne maanaam ginaar laa cay rey kon yow Sëñ Tuubaa moo la jaral ganaar waaye yoroo ginaar kon da nga naan Sëñ Tuubaa moo ma jaral ganaar waaye yoroo ganaar waaw léegi nag yor matériel boo xam ne mën naa jar ak gëléem nga ne aw ma njëgu gëléem kon Sëñ Tuubaa moo la jarul ak gëléem waaye am nga gëléem am déet ay murit lañ nag ñun dañuy soññante kon maanaam képp koo xamante ni maanaam tey jii borom Tuubaa yaa ngi bëgg a desal maanaam bu fekkee da ngaa taal rajo bi duñ dugg mën nga koo daal di fay fii daal ay dongaak ñeef di xool fii ne fii ma toog ni yoruma benn lu may xool di bind naan xiila xaala Sëñ Bàmba rek la ñuy wax di ko yëg di ko wax suñ moroom yi donc
kon bis bi bisub jaayante la boo xamante ni sa bakkan ngay garanté kër ba muy ñëw fii jóge fii ci Daaru Xuddoos lan la waxee rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dane ko bakkan bi moom ma ko ruugi moom ma ko ba xam lu muy àttan ak lu muy àttan waaye li ma mën a wat mooy bu ko sama bakkan àttan sama jom tënku na ko dina ko yóbbu kon kenn ku nekk ci ñun Sëñ Tuubaa joxe na bakkanam ngir yow fii ci Daaru Xuddoos waaye léegi kon ñun donga yi ñun war a faye borom Tuubaa ci bisam boobu ndax man leen dong laa yaakaar ne bu ko nit defoon maanaam di nga jot àqi borom Tuubaa ci bis boobu te bu boobaa doo jot àqam ndax borom Tuubaa moo la ko njëkk a def muy ci yor màggal Tuubaa nga dem ba ci buntu jumaay Tuubaa ñu yor ya ñu tër la rend la dara ji dem ba Sidratul Muntaha te bu boobaa taxul nga jot àq bis bi ndax Sëñ Tuubaa moo la njëkk a joxe bakkan waaw kon bis bi la ma waxoon ne bu ci kenn def dara banaw ko bu ci def dara ba xeeb ko kon loolu ñun dongo yi war nañoo yëg ni kon bis bi kenn mënu cee def dara banaw ko waaw ndax ka fi ëpp lu muy def ci màggal ak Tuubaa da ngay toog fële naan est-ce que def na dara ci màggal ak Tuubaa waaye dara du jóge ci yow maanaam di ñëw ci yow ndax xëjoo ci kon bis bi dara mënu koo suuf ci àdduna waaw waaye kon ñun dongo yi borom Tuubaa yi nga xamante ni ñun bis bi ci boppam maanaam moom dañ koo yëg di ko dund bis bi lépp nekk ci bis bi mu yiw àdduna ak ayiw ëllëxira mu waxal ko boppam tegtal na ko boppam léegi ñun dongoy borom Tuubaa yi soññante boobu rek moo nu taxoon a ñëw fii ngir ñu waajalaat bis bi mag ñi ñoom fii ci Njooréem miraas lañ ko tudde woon Sëñ Mbay Saar bis bi borom Tuubaa njëkk a woote màggal ni la ceel ganaar ba di gëléem wax na ni géttu gëléem la ko fekke da koo génn ñëw rende ko ci péncum Njooréem nee na naafum ndawal keroog lañ ko njëkk a gis ci péncum Njooréem kon mel na ni li ñuy wax waxi daanukat la waaye waxi daanukat la joo xamante ni teg nan ko foo xamante ni fu wér la kon daanu moom bis buñ ko jëlee ci yoonu murit kon defe naa ak murit dootu amati waaw kon sama classe gii ñuy dàkkee di leen xase ay daanukat lan kon suñ daanu googee dinañ daanu nag waaye feeg ñu fi toogit danaa daanu waaye lu may daanoo nag dama naan la diw nee na kon Baye Bara xam na mel na ni moom boo ci duggatee commentaire li ma wax ak luñ ciy laajaat maanaam dina tax maanaam ñu gën a waaw yéen gaa yi Bamba déglu leen Muusa murit ba woon na leen ndaw ak mag ak góor jigéen nañ wuy ji Ahmadu Mbakke magal gi laa leen di xibaar yéen ñi xamul te di xibaar te nara dem di fa siyaar ngir jëmi Ahmadul Mbakke ñeneen tu fan ci aw safar na ñépp jóg waaj le safar ngir bambara dimu safar la waaj le Ahmadul Mbakke jërëjëf sëñ Mor Seck Maraqib yaakaar naa ne auditeurs yi bu ñu déggee nuyoo bi daanaka day mel ni nuyoo bi doy na émission soññee nga it ci koo xam ne dana dégg waaye alxuraan ba muy waxit nag waxoon na yaa ayyuhan naasu kon kenn génnul waaye boo demee ci fa ca des day wax ak nit ñi naasu moom ñëpp ku sa bopp jëm kaw say tànk jëm suuf ci naasu nga waaye mënuñoo bokk dégg waaye boo déggee baatub yaa xaw mi rek ci yonant yi bi ñuy woote xam nañu ni ñi leen déggal te fas yéene jëfe lañu leen yónnee tax ñu naan yaa xaw mi yéen sama nit ñi foofu noonu la ko sëriñ bi tënkee nag ci ulaa'ika al qawmu laa yasqaa jalisuhumoo is yaksibuuna muridina saadaati dafa lim ñu bare daraja lool ñu amul cër ci yàlla mën a jàllee ku mën a jàllee ku jàll lay doon ku mën a jàll mooy jàllee boo dee ajul ci ku mën a jàll bu jàllee jàllale la waaye ku xamul fu mu jëm boo ajoo ci moom da ngeen ànd réer ku mënul boppam it mënu laa mënal kon bu sëriñ bi beree ñooña ni ñooy nit ñi nga xam ne
ku bokk ak moom ñoom ab jataay doo texee di melo ya ñu yor a tax melo yooyee la ñuy topp wala rëbb kiy toppee seet melo kuy toppee te bëgg am ca la muy topp lu ko jëriñ mu rëbb loola loolu moo nekk liy jëriñe waaye topp sa bakkan di ko defee na mu la neexe ba noppi ni kenn gënuma daal dëgg moom sax dana xam ne day nax boppam te dañoo wax ni ki denc ci rondal boo demee ci néegam di defeenu mu mere la ndax defeenu ko daa mel ne da ngay bëgg yi rondal gi ki aj ci puj bi itam bëggul ko dugg ci néegam di teen moo di koo xam ne daa nekk ci jubadi te nanguwul ko waxtaan ci ku jubadi ndax boo koy def di ko tuuse day jàpp daal ni boole na boppam ci ñi fi gën daal kenn gënu ko ñëppayam kon sëñ Mor mel na ne faram fàcc nga ni màggal gii daal ki ci am ganaaram dong rey ko walaay boo amul lépp ganaar rey ko ndax Sëriñ Tuubaa moo ne li ko tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem waaye ko am lu jar gëléem ba noppi te nanguwu laa rey ganaar foofa la Sëriñ Tuubaa yem kon dala ko jëralul te it nag bis boo xam ne boo ca jëfee jëf ja yokk la boo gëmee ne mën nga caa yokkoo war nga caa mën a sacrifier la nga am waaye boo gëmul ne mën nga caa yokkoo nag bala neexee ngay sikki sàkk ndax nit it nag mënut a jëf lu mu gëmul kon Serigne Touba ku ko gëmul mënulaa gëm yàlla mënulaa gëm rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndax noonu naa leen ci njëlbéen mbirum sunu borom di su ko am ciy nelaw yonent bii nu gëm moom alayhi salaatu wa salaam nga xam ne baatub xayru xalqulaay amul ci alxuraan waaye xam nañu ne alxuraan ki mu wàcc ci moom ba nit ñi di ci jëfandiku war nañu xam moo gën ci li yàlla bind wax ju kenn mënut a soppi la làng yi wuute ak làng wu mu mën a doon buñ la nee diw mi jàng na alxuraan doon tem njaago la it du ko jàng ci njaago bismillahi rahmaani rahim rek la waaye amul jeneen waxin jum ñu ko wax ci njaago alhamdulillahi rabbil alamin kenn mënu ko supprimer ba jàngi ko nu dul noonu mu door a doon alhamdulillahi rabbil alamin boo ko dee firi ci làng nag mën nga ko firi ci làng waaye ni mu tënke baat yëpp ci ñu mën koo jàng ci wenn jàngin kenn mënu ko soppi mën na ne tënke làmmiñ yëpp ñuy wax benn làng rek kon ki ñu ko wàcce ci moom bu ñu binduloon fenn xayru xalqulaay it war ngaa gëm ni moo gën ci li yàlla bind ndax téere boo xam boo ko peesee du mat kilo te mu ëpp mboolem ton yi ci àddina te gune man ko yor di daw yàlla miy dencee noonu bis bu ne yàlla di la woon loo ko mën a gëmi boo gëmee yàlla nag ci ay nekk téefam war ngaa mën a gëm kiimaani sunu borom ci Seex Ahmadu Bamba mi ku ko bëgg xam dëgg làmbal sa bopp boo ko watee ab ne la fay ne boo daggee deru bopp doo gis ëkku kawar ci diggante fi kawar sax ak fi yax ne ëkku kawar newu fi te boo bàyyee bopp mu sëqaat ni mu ko ci rënk te dafa li jànj war ngaa xam ne denc bi yàlla xóot na kon Serigne Mor Seck ñi nga xam yàlla dimbali na leen daal tam nar leen a dimbali sa wax ji nuyoo bi rek mën na cee jëriñu ba tax mën nañoo feddoot seeni laxasaay ci fas seeni santali Serigne Touba boromam ci 18 safar ku ñu doon nattu bëgg laa sànq xam ne boo dundee lislaam am doole ñu ne nan ko fi jële nga attana jéngu ñaŋànk lislaam mu di yàlla ak ab yonantam bi wax la ni yàlla nar ci yow mën na la fee bàyyi ba nga liggéey ba ñëw waaye nag bul xalaat ni natt yi lay dal nit dong mën na ko dékku te li muy àndal mooy natt yi li muy metti li ko metti loo mooy doo jàmbat te da ngay xiif te doo lekk di nga mar te doo naan di nga wét te doo wéttaliku lu ñu xam ci lu bon daañu la ko def te bul ni doo am kenn ko la yor satala te ñu bon képp laa lay booleel te lu ñu man lu ne maa leen ko man loo te dinaa leen ko man loo te dinaa leen jàppale waaye yow nag danaa la dimbali ba doo ci faatu nga xam ni muñ rek la ko may waaye allah ji rajo war nga xam ni sunu waa ji bokkul ci gaañ kon bisimilah. sëñ Bara jërëjëf sëñ Mor Seck noo ngi sant bu baax a baax soññ bi nga soññee nga mel ne da ngaa bëgg a xabtal murid yi te xabtal bi nga am ay dëkkatal yoo ko teg dëkkatal yi mooy njëlbeen bi ci njëkk mooy kenn ku xam lislaam da nga xam ne xutba moom mooy lislaam gannaaw sëñ bi moom bi mu jógee nag dafa ne yan bañ yenoon xutba ya ak laptaal ya
te xattu nañ ko man de maa ko wax te raw gaaña kon loolu mel ne nag loolu rek yokk na jom murid yi beneen bi moo ko ci asiiru maa béy damay liggéeyi kat waaye léegi ma dellu si waat fii ci jéeri waaw beneen bi mu wax ko Ndakaaru fa géej ga wax ne dem leen toog bu may liggéey boo ñëwee ngeen añ waaw kooku ki liggéey woon te ñëw nu añ nag sëñ moo sekk dugg ci nga xam ne kenn ku nekk xam ne xam na liggéey xam na bu weeri dee nga fayee ko sa soldu indi dépense bi ci biir kër gi kon koo xam ne kii nag mënoo wax jaajëf ki liggéeyoon bay joxe dépense ci biir kër gi ngore dugg na ci yow kon ñun ñëpp ñoo war a xabtaluwaat xam ne kanu demaloon waxoo ne xusoo yi xalat wacc na ak njabootam mu tasaaroo wacc léppam ngir nun yaakaar naa ne kooku yi defe naa ne bu jógee am bis am lu mu bëgg ñun ñëpp àndañ cee jëm taxaw kon sëñ Mor Seck damaa bëggoon a jàll waaye dafa am lu ma yittewoowaat ci yow loo xam ne moo ma gënal sax li may wax kay kon naa bàyyi sëñ Mor Seck mu jàll kay sëñ Mor da ngay jàll ndax ji ñu gën ak mbir ku sóori xalat wal ahlu anni tafarraqat ginnaaw man kër yi ma defaran di ci jaamu yàlla wéet na bon te tasaare nañu ko waaw sama njaboot gépp ñëw wesaare leen ngir bañ ñu daje ba mën a liggéeyal yàlla waaw ma wëlbatiku téeñoo yan boobu ba koo liggéey dellu siwaat libéré ñëpp waaw xam ngeen ne mosumaa ne ci jàmm jamono waaye musta nekk ci ayet nag ndax ka ko taxa na mën a dékku musiba yëpp musta tàqali ko moom te musu ko noppee woon li mu ci naraam bu ci bàyyi ko mbaa dégg nga li ma wax dama ne la musta am jàmm waaye musta amee tam aw ay ñaari baata ko yu ànd jàmm ji mooy li nit ñi defee ne mooy jàmm mooy ne ci kër sa dépasse doy ngay jaamu yàlla ni mu la waree te fitna du la gaar loolu jàmm la sëñ bi néew ci loolu daa ànd ak ñi bëggul ci lislaam dara te bari doole am xam-xam am man seen bopp dugg ci seen biir ñu ne ko lii di nga ko bàyyi maa lu bon loole daan la ko def mu wëlbati ko dékku loola waaye ki ko tax a def nag won na ko loo xam ne xam na ne bu jógee ci lee mooy moom lee mu dalalem xelem li muy gis ba mënatul la yëg li ñu koy def lu métti métti rek mën na ko muñ moom bari na ñoo xam nag mënuñu loolu jàkkaarloo li nga am taxut nga mën a muñ nattu parce que nattu daa métti faaw nga ni rek dëgg-dëgg ay la yéwén bëggan naa ko waaye sëñ bi moom loolu dalu ko kon sëñ Mor Seck jàllul jërëjëf borom Tuubaa jërëjëf borom Tuubaa ngir bambara diw safar la waajle Ahmadu Mbacke ñeneentu fan ci aw safar na ñëpp jóg waajle safar ngir bambara diw safar la waajle Ahmadu Mbacke jogoon ko nag dem gi wolof nasaraan te kon bilaay ñëpp dem diiraanu moo tax ku màggali bisu tukkee mbaan jaar nga umra xam nga yow jërëjëf neex na ci lool ak soññe la maa ngi santaat borom Tuubaa ci boole gi ngeen ma booleeg seen jëmm yi sant nañ ci borom Tuubaa baax ndax maanaam jëmmi ku mel ni ñun nga xam ne daa dof ci sëriñ bi moom daanaka ab dof rek ko mën a éviter ndax ñun li ñuy wax teguñu ko fenn fu dul gëm borom Tuubaa weddi ñëpp rek moo tax ñu ñi may wax lii ndax ku ëmb sa sàngal ëmb sa kerse te ñun sàngal Sëriñ Tuubaa rek la nëmb kon mel na ni borom Tuubaa daraam daa nuróowut ak daray kenn te waxi borom Tuubaa nag man Baye Bara duma ko commentaire sama bis bii moo gën a kawe aj Makka moo gën a kawe aj umra moo gën a kawe mboolem luy lu baax ak luy aw yiw sama bis bii gën a kawe ja'alta shayri fawqa hajjin wa jihaad fil ajri wal yumni wa fi kulli rashad kooku man ku koy jéem a commentaire yaa koy def waaye man duma ko def man te kenn ku nekk xam naa ne tey ujaa ji fi jóge woon te ñëw bari ci démb kenn ku nekk ray nga am hëdd yu jéggi ko dem kon bu la borom Tuubaa jëralul nga dem ba dalal jënd ak gileem ñu lojal la ko nga jéggi ko dem man say mbir ci boppam duma ko mën a commentaire te lee nga ko def de lii moo gën a kawe te jëmmi suñu waxi daanukat yi li ma la waxoon ni faaw dañ koy sukkandiku kenn mooy loolu nga doon wax léegi am koy tontu ci ñooñu di wax dafa am koo xam ne toog na fii ñu boole ko ci organisation Màggal Tuuba muy wax ni murit yi li ñuy def nag dafa bari
maanaam bernde yi day am loo xam mën na noo bernde waaye nag am na ci loo xam ak yàq la ma ne ko ñun nag mënoo fexe ban gëm la weddi Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saalihu Mbàkke moo taxaw fii ni dafa am ku ñëw ci moom ne ko génn millions yu bari wala tuddal ko millions yu bari ne ko Mbàkke da yaakaar naa ne suñ amoon lu tol noonu dina baax ci bis Sëriñ Tuubaa bi nee na Sëriñ Saalihu ku lewetoon la waaye keroog tàng na yëngu na ba ñëpp xam ne yëngu na ni ko sàllaaw de bu ma ko déggati de yow yaay wut luy doy ci bis Sëriñ Tuubaa bi ne ko xanaa xamoo ni feeg màggalun ba bis bi del si desul ndawal gi mel ne naa fi gerte fekk ak gun foofu màggalu ko léegi Seex Saalihu nag ku ko gën a jàng sariha ku ko gën a xam sariha waaw kon léegi yow mi jàng ak alifa ko baa ñëw ni nu maanaam li ngeen ci def ak yàq la ñun nun lay déggee noo mën a fexe ñun ban dégg la weddi Sëriñ Saalihu kon Sëriñ Saalihu moo wax ni feeg màggalun ba bis bi del si desul ndawal gi mel ne naa fi gerte la wax fii àggagun foofu màggalagul ñun ndax àggagun nañ foofu bàyyi waaw léegi kon ñun donga yi dañoo am li ñuy wax ay sukkandukaay ay royukaay ñoo xamante ni ñoom la ñuy topp waaw loolu faw donga yi di ko xam kon bis bii di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar waa kër borom Tuubaa ñuy wax fii lii Cheikh Abdoul Ahad Mbacké lam ca wax dina ko leeral ci leerali olof kenn mën du ko wees ndax nee na te jamono ji muy wax loolu boobu mooy borom Tuubaa daan ni ku leen daan ni dama leen a yéene lu ne te mënuma leen dara te xam ne bis Sëriñ Tuubaa mën na leen lépp te boobu mooy borom Tuubaa waaw daan ni dama leen yéene lu ne te mënuma leen dara te xam ne bis Sëriñ Tuubaa mën na leen lépp waaw daana wax naan de sàllaaw de mënu leen a feexe ba sama bis bi daal sama xel mi daal lu fekk jàkkër lu ma borom Tuubaa mu ne ma waggul daana feex ni mënu leen a fexe ba génne ba bisu borom Tuubaa bii day maanaam mënu leen a fexe ba génne ko sama xel waaye xam nga moom itam borom Tuubaa rek la gëmoon toog na fii daan ni man xool naa murid yi xool naa leen biir ak biti xam naa ne Sëriñ Tuubaa ñoru leen seen maam rek a leen ñor ñu ne ko lu tax mu ne kenn ku nekk sa bisum maam yaa koy wootal sa bopp te bis Sëriñ Tuubaa bi du ma wax mukk kenn ñëw feelu ma ne xalifa général nee na te kenn nekk sa bisum maam yaay toog ci sa rajo ci rajo di ko woote kon borom Tuubaa dafa am lu mu war a jaral te ñun nag duñ ay dof borom Tuubaa lii la ma jaral guddi ak bëccëg suba ngoon te bisu sa maam li nga ciy def doo ko def ci bis Sëñ Bàmba bi ñun ay nit ay dof lan ñooy naan tey Sëñ Tuubaa yi mënoo fexe ba ban gëm ni da nga gëm Sëñ Tuubaa te li may wax nag ba baara mel na ni tuumaalu ma ko gaay li ne daj suñu bisu maam yii da dëggoon ko ci bis Sëñ Bàmba bi waaw kon bisu màggal gan gi jóge ci réew yi sore ak ci dëkk Touba ñun ñaar ñoo yem ci bis Sëñ Tuubaa bi kenn ku ci nekk li war dëkk gi dañoo am taw féexu Sëñ Tuubaa dëkkaleen Touba waaye tekkiwul ni kon gan dëkk gi nga fiy fekk moom moo war a rendi moo war a bernde kenn ku ci nekk ba nga ne cëpp ay rapport jóge Europe daral nga war a dem jubali waaw kon fii ba Dakar fii ba Europe dana war di rend rek di jox Sëñ Tuubaa waaw dama war di rend rek di jox Sëñ Tuubaa waaye bis bi du bis boo xamante ni nag it day bis boo xam ne dañ koy jàppee sanro bisum noos wala bis boo xam ne dañ koy def rek maanaam mu jàll déedéet bis la boo xamante ni ci boppam baay baara kenn ku ci nekk war ngaa am pëstéegu rendi giléem waaye buñ ko defee rek maanaam ci wàllu gan naan man de nangami gan laa yor kon day mel ni boo amul gan doo def dara waaye ni murit bi war naa am pëstéegu murit bi nag laa wax man jënd giléem rendi ko def ca pomme de terre ak la ca war a def lépp teg ci mburu dem ba fa tan ya nekk mu sotti leen ko ngir bis Sëñ Bàmba dëgg la foofu la ab murit war a toll waaw daaw damaa dem maanaam ci daral gi di majjal lu ma def ci bis Sëñ Tuubaa bi war ko cee def ci giléem yi am ku ñëw ni ma maam sëñ Mor dama la laaj ba xam say gan nu muy toll waaw ma tàng ci moom jër ni ko man dangaa xamul ni junniy giléem mën naa koo rend ci bis Sëñ Tuubaa bi def ci pomme de terre ak mburu dem ba fa tan ya nekk ma sonni loolu ni ko lii gan taxut bu doon gan ab soom bi laay togg wala bëri ni ko bis Sëñ Bàmba bi moo ñu jaral lii suñ bakkan bi lañ ko remplacé kon bis bi du bisub gan léeg-léeg nga dégg koo xam ne day gut sax ak giléem nga gis ko naan ko moom de boo jëndoon ñaari yëkk wala boo jëndoon nangam bu fekkoon lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaahuhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum Sëñ Tuubaa soxlawul dara ji soxlawul royoo bi Sëñ Tuubaa weg gi ak fonk gi ak topp ndigal gi la gëm Sëñ Tuubaa rek kon borom Tuubaa mënuñu cee nekk nag di ci commentaire ndax moom moo wax fii ci njëriñ ni leen
néew ma leen moo gën tabaski waaye moo gën tabaski ci yéen waaw li leeru léegi nag lu mu bëgg muy atta maam Ibrahima ñàkk naan bàyyi leen tabaski du ko wax moo gën néew ma leen moo gën tabaski waaye moo gën tabaski ci yéen donga yi waaye Baay Baara ñun murid yi ndax nin jàppee tabaski ndax jàppee gun nañ ko bis Sëñ Tuubaa bi waaye léegi nag ñun donga yi buñ mën ta soññee kon lu ñu jariñante Sëñ Sidi Moxtaar mais moom ëpp sëriñ la lu mu nu digal bu ne woon yéen ñëpp jóg leen ngeen dem fanaane xel comme ñun ñëpp fanaan xel comme la ni fanaane bu noonu yéen ñëpp génn leen Tuubaa leen ñu génn waaye soññante bi ñun donga yi ñun ñoo ko man kon ñun ay donga lan yoo xam ne dañoo war a soññante ci bis Sëñ Tuubaa bi te bu weeru tabaski teroo nga gis ku la nuyu ne la sawaay noo defee tabaski gi sawaay na nga defam tabaski ndax fi ne dégg goo kenn koo xamante ne na nga defam màggal gi kon bis Sëñ Bàmba bi nii ñu ko jàppe war nañ cee jóge nag te nag xam ni bis la boo xamante ni sunu adduna ak sunu alaaxira ci lay jage te ab murid day war naa am kersay tasanteeg borom Tuubaa mu naan la nan ngoo defee woon ak saa bis bi ngay raay doo ko naan ko sëñ bi de nangam te nag loolu ku bañ mu dal la faww ci boppam bis Sëñ Bàmba nga def ci loo xam ne doo ko def ci bisum te loolu moom wóor na ma ci boppam dong yi bàyyeeguñ ko ba léegi kon bisu Sëñ Bàmba bii di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar dongo yi ci nekk nga xam ne boolewuñ ko benn bis ci adduna di def lu man ak lu mënu ñooñee ci boppam ñoo tax sax dëgg yi émission bi man ma sawar ci waaw waaye ci ngay boo nee Sëñ Tuubaa mun la walakin kooku moom daanaka man ba ma ko génnee ci émission bi yàgg na kon murit yi nga xamante ni Sëñ Tuubaa moo leen gënal seen ndey gënal leen seen baay gënal leen adduna bépp ñooñu ci boppam man laay waxal ci sama waxe daf fi ji waaye ki nga xëy ak nit la tey nita nitalu moom booye boobu mu daal di fay rajo bi waaw kon jëmmi borom Tuubaa du koo xamante ni nag dañ koy wutal ay ndey ak i baay ak lu nekk defe ni maanaam nit la déedéet borom Tuubaa dund waaw te Baay Ibrahima boo xoolee loolu ci sahir rek day leer nañ ñi fi ne maanaam li ñuy wax maanaam ay bisub juddu ak bisub wàcc soo ko doon tudd ci borom Tuubaa maanaam yow mi def émission bi wala yow mi toog ci studio bi di wax juddug Sëñ Tuubaa wala wàccug Sëñ Tuubaa boo xamoon ni ngay ñàkk xorom maanaam yow sax da ngay gaaw génn studio bi waaw ndax borom Tuubaa dafa nekkul ñu naan dafa judd wala Sëñ Tuubaa dafa jóge malaka ni dunya wa uxra samadu suñ borom moom la na ma adduna ak alaaxira ñetti junni at jaamu naa ko yàlla ñu doogutal adduna aadama ak awa waaye léegi Baay Baara lii nan lan koy gise Sëñ Tuubaa bind ko ba noppi ngay tudd maanaam ak juddoom ak faatoom kon subhaanallah kon nag ñun ay murid lan war a doon nag waaye day am yoo xamante ni nag te gars yi rek dañ leen cee bàyyi fi mu ne nii te li ñuy wax nag faww ci boppam ñun donga yi nga xamante ni ñoo ngi yëg loolu ñuy wax loolu buñ ko wax nag léegi gars yi jàllu am kaay ndax gars yi kat man suñu jëm xam naa ne moom tëralagul nag waaw kon borom Tuubaa lu ko Cheikh Ibra waxoon dane ko Mbàkke fu sa cange gi àgg sama njaam gi àgg ba adduna tukki waaw léegi nag Cheikh Ibra néeg bi gën a rëy maanaam ci Tuubaa suñ borom suñ Tuubaa def ko fa nam ko def banaani yàlla baaxi binaa an baaxiya bi xëyri hëdd min ginaani raaxiya te ñun ñëpp ñu jàng fii ci alxuraan fa dokkatan waahida bu yàlla suñu borom walee buftu bi nee na ci boppam maanaam mboolem lu tooyoon day wow asamaan si fekk si maanaam suuf si fekk si asamaan Sëñ Tuubaa ni man sama jumaa ji bokku ci ñu tuddee ko Lamp Fall kon Cheikh Ibrahima moomee nekk jaamu Sëñ Tuubaa te moom du fi jógee ba yomal xeer nan seetlu leen wax dani jumaa ji nii lay def ba yomal xeer am du mab ñu ñëw ni Lamp Fall Cheikh Ibrahima nag mi nekk nu ngoo nekk jaamu Sëñ Tuubaa moom gis nga ko ba adduna tukki fi lay nekk waaye gis nga nag mboolem koo xam ne da ngay mandarga Sëñ Tuubaa naan maa bokk ci nangam ak maa Sëñ Tuubaa nii leen def gis nga ginnaaw rek kon Sëñ Tuubaa faw ab jaamam rek la ñuy mën a doon ab taalibeem rek la ñuy mën a doon mënatu noo nekk leneen ndax da nga dégg ñuy waxtaana nit naan saa maam bi muy ñëw Sëñ Tuubaa jàng na Harut jàng na Bayaan jàng na Mantax jàng na Luqatul Arabiya lim ba doyal doo ko wax di wane ni Sëñ Tuubaa sama maam bi muy ñëw Sëñ Tuubaa feesaloon loolu lañ bëgg a wax man la yow da ngaa xas sa maam bi muy ñëw ci borom Tuubaa daa yàqu woon daa defar woon Sëñ Tuubaa defar ko ginnaaw jàngoon na Mantax jàng na Harut jàng na Bayaan lu mu doon Sëñ Tuubaa kon te boo mënta def mënta dindi kon jëmmi borom Tuubaa ñun donga yi ci boppam faw ñu xam ni borom Tuubaa mooy borom Tuubaa borom Tuubaa daal mooy borom Tuubaa borom Tuubaa dong borom Tuubaa rek borom Tuubaa faqat Baay Baara ma jàllal loo ci mën a dégg day day gën a neex rek waaye neex na ba noppi waaye
loolu nga wax ci ni lépp ci murit yi fonkuñu bisub Sëriñ Tuubaa bi seen bisi maam lañu fonk li ko waral laal bëgg a laal xam nga seen bisi maam ci la ñuy bind seen lettre invitation ci la ñuy defee cérémonie tàgg ci borom lettre yu doon yi te bisub Sëriñ Tuubaa bi mënuñu ko ci looloo tax ñu fonk seen bisi maam mbale mi bari na ñuy dégg seeni làmmiñ waaye point la ci ñoom waaye bale taxu leen a jóg ndax dinañu lim oto yoo xam ne ñii bale duñ ko gis dinañu lim oto yoo xam ne ñii bale duñu ko gis ana lu ñuy def dañ ciy root ne lu ñuy jënd gasoil ña leen koy jox xamuñu ni oto yi ñu tudd nun duñ ko gis nun Baay Faal yi sëñ Fallu Fall miy jëwriñ ji day luye ñaari oto ñu abal ko benn mbaa ñaar moo ci def gasoil te day fay oto bi daanaka ñetti oto la ñuy gis bu seex waxee dikkee day indi otoom seex beneen bu dikk oto lay indi waaye lim bi ñuy lim ay oto ñi koy lim laa la ne du ñu indi la ay oto lañ ciy lokkee la ñu bëgg loolu na ko ñëpp xam man mi maa koy wax lim nangami oto di ko wute xaalis ci ay nit ñu jox la xaalis nga def ci sa poos di talalal ci rajo bi lañu war a dimbalee bu ñu leen joxatee oto mbaa koy dimbalee la ngay dimbalee dikkal teg ko ci loxol Moustapha Fall Fallilu mbaa ka teg ko ci loxol Serigne Fallu ñoo yor bale bi mbaa comprendre nga li ma wax waaye lim loo xam ne yow da ngay toog ca kër ga di wax sa rajo dara lalal te yow doo indi oto doo indi dara te yaa ciy gën a bari wax loolu moo waral loolu waaye mbale mi bu ñoroon ñëpp ni mu ñore Baay Faal yi nga xam ne ku waxit wóor na da ngay indi mbooloo takk sa ndigg nekk ci bedd yi kon Touba duñu ko bala ñaari fan ak ñetti fan dégg nga nit nag bu fekkee intérêt ma ko tax di wax mbaa ma di ko tax di def daanaka yàlla taxatul moo tax ñu fonk seen bisi maam te fonk ñu bisub ki tax seeni maam am bis yow li nga wax lu leer la ku fonk sa maam it la nga koy fonke Sëriñ Touba ko ca def bu ko ci Sëriñ Touba deful woon moom maam yi ñu jënd doo nga yem ba dégg nga lool te nag bari na ñoo li Ablaye Wade waxoon daa ma ta bàyyi xel dañu am na ñoo xam ne bu ñu amee xaalis dof am na ñoo xam ne bu ñu amee mbooloo dof ndax yow mbooloo ak xaalis boo demee ba def ko ngëneel dafa ne gënee nga ko kenn dof nga ba noppi tardé nga di nga gis koo xam ne kii amul sax ku mu yónni waaye yëg ga mu yëg ci boppam ak ragal yàlla ak seexlu doo ko am yow da ngay jàpp ne da ngaa mat rek moo tax ñii di la wut ñii di la raamal ñii di la yónnee xaalis mbaa ñu doo ko jox face à face loolu du daraja aw sombal la am téyel ma am tegal ma ko fu yàlla gërëm ndax ma jariñu la nit bu yëkkatee wërsëgam ci teeg ba kanam jox la joxu la ko ngir nga demee ko cinéma mbaa nga di ko tiitaroo dala koo jox te yàlla tax day wut fu mu rawe rawaleel ko ba dégg nga loolu rawaleel ko noonu la sëñ ma Daminta Fall daan def noonu la doomam yi da def ba dégg nga loolu moo tax nit ñi bisub Serigne Touba moo yore tur wi waaye nit ñi koy jëriñoo sant leen ma sama borom bu bis bi dikkatee la tax muy sant lu boromam la ci ñi koy santale am bu ñu ko mën a teg bët kon di nga gis koo xam ni kii bu gisee ko mu tay la këram tay la ko waaye nit ñi gëmuñu tuyaaba bi maanaam lu teew rek gisoo fokkat yi sax bu ñëwee Touba ñi bëggum pot dëkk Touba ñooñu la ñuy accueillir mel ni ab yonent daa ñëw xam nga nit bu fekkee daa nekk ci lu ñuy tere te bu dikkee fa ñu war a teree dañu koy fonke nu ñu fonkewul jànkatu xasida bi xoolal Xaadim Diop du ma doon jàng léegi wala andi Xaadim Diop xasida ni mu doon jàng léegi Jaalibatul Maraqib loolu jar na kuris dégg ko di ko laajte ba gis ko wëlbatiku ni ko maa la yoreel nangam ndax xasida gi doo ko gis ana looy def daal woykatub caaxaan bi la ñuy déglu naan ko dinaa la jox nangami junni ci forek mbaa nga dikk ci géew fowkat di ca welaxu xaalis te nit ab jullit nga lépp murit nga kenn gënu la loolu ndax sa bopp rek la am det kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa ginnaaw naagi sax dañu ne xadimu baraatu istilaal ma aso tuxni an istidlaal liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo gën a màgg ci lépp lu ñuy def loola ñi am daraja am baatin xam may sunu borom
xam secret nu muy mel ci nit ñoom dem nañu ba xam ni secret bi yàlla mi ngi ëppi ci liggéeyal xaadimu rasulullah alayhi salaatu wasalaam ah kon Aliou war nañu ko Aliou ci mii yàlla dogal ci rajo bii ci moom war nañu ko dolli waa sant te gërëm ko te ñaanal ko yàlla dolli ko kartan ba mu àgg fu njortam àggul ci barkeb Serigne Touba mi mu tudd rajo bi ak Cheikh Ibrahima Fall ndax amoon nañu jamono yoo xam ni ñun ñëpp ko xam ba sëñ Blaat di wax ni bu nu bokkul ci rajo bii ci Sénégal nan ko def ne rajo ba ca Mali ak ba ca Guinée Abdou Khadir kat nan daan yëglee ba ñëpp di ko yëg nan ca delluwaat loola dara la woon kon nit ñi bu fekkoon te ne ànd mën naa am bu ñu nee rajo bii kat Cheikh Ibra la ñu ko duppee benn murit bu ko jàdd mbaa nga di ko sobetal waram mën naa ñàkk waaye nit ku nekk ak na ngay dégg am na ñoo xam ne bi maanaam bëgg ci boppam yàllaa koy defal boppam ci ab xol mbaa dégg nga loolu moo waral dégg ndigal yi yombul mooy tande ko tere yi yombul ndax li ko waral mooy ni Sëriñ Sàmbay daan wax radiyallahu taala anhu daa wax ni moo médecin yi bu ñu feebaree ana fa malade yi jëm médecin yi bu ñu feebaree fa malade yi jëm ki mbooloo mi sënk di ko topp wëlbati ko di déglu ndigalam te boo waxee ñu ne wax na dëgg te nanguwul a digle nanguwul a tere waa sëñ bi kon fu nit ñi jëm ah yow nit ñi bu ñu dikkee dañ lay ñaanal nga yàgg fi bu ñu amee jox la nga toog ci ko ñu toog fi suuf boo waxee ñuy jooy kenn ku nekk bëgg la ngir jëmmi Serigne Touba loolu seetoo ko ci sa bopp ba ni leen kon nag nan ànd def lii te bàyyi lii xanaa ni ci yàlla di leen xool te buñ la joxee nga nangu mbaa nga di ko damoo defe ni yow daal da ngaa gën ci nit ñi moo tax ñu di la raamal aw sas rek la nit ñi nañu ko xam te bopp bu rëy tey métti kat bu tuuti toll ni mu nen te sedd guy moo ko gën te bari na ñoo xam ne yor nañu bopp yu rëy yoo xam ne loo ca teg ñu yenu ko waaye day métti de kon Alaaji Ibrahima Dia. jërëjëf sëñ Bara jërëjëf sëñ Mor Seck santaat nañ bu baax a baax ci soññe bi ndax soññe bi moom dafa mel ne man ci man rek nga tàmbalee waaye jëm ci sëñ Bara Mbodj ni sant yàlla bu baax a baax nag xam ne alal soo ca bokkee moom ka la koy fàttali te di la ci soññu moog yéen a bokk ndax sànq tudd nga ujaay ji fi jógee woon sall dugal ñuy aji màkk nga xam ne léeg-léeg sax da nga def benn jëmaj ba nga xam ne bi dañ naan da ngay def adiyatu benn nga reen di gàttaa di koy jéggi wala tabaski jot ñu ne da ngay jëndu gàtt jéggi ko mboolem Sénégal gépp kenn ku nekk dégg na ne màkk boo fa defee nangam wala tam tabaski da nga koy rendi ba pare jéggi ko waaye sëñ Mor Seck am xar kenn du ko gis màkk mboolem ujaay ji aji moom amul kenn ko ne am xar teg naa saa bët waaw doo ko ci xëy tax ba di ko jéggi dañ naan la bitig bii fi la ñuy jaay ticket bi nga xam ne bii léegi ticket bi moom ngay jënd soo jëndee ticket bi dañ la rendi sam xar waaye sam xar sa bët du tegi sam xar loolu fi mu ne bari na ñoo xam ne wumpale nañ ko dañoo yaakaar ne da ngay dem ba Màkka dem ca gétt ga daal jënd sam xar ñëw rendi ko daal di koy jéggi jàll amu fa dem naa ñaari yoon Màkka waaye gisuma ko moom dañoo soppi def yoon dañoo soppi waaw nit liwuñ ma dama ne dem naa ñaari yoon Màkka waaye gisuma ko la ma gis mooy bi ab bitig boo xam ne bi dañ lay jaay ay ticket ne la am xar ngay jënd xar mi nangam lay jar nga jënd xar mi def boo dee additu def nga ko bu fekkee da nga tabaski def nga ko xamoo rey nañ ko xamoo rey ñu ko waaw kon bis Sëñ Tuubaa bii nga xam ne moom teew muy teew la yaakaar na nun murid yi war na mën a jaral lu nekk nag te itam nu am jëwriñ joo xam ne ji itam waxoon nañu ci lu leer nuy dégg Cheikh Saliou Mbacké bu ñaari nit dendee de nga gis kii fonk ko lool kee fonk di ko nee kee lam koy gañee lam koy gënee ndax loolu da koy gis dañuy teg bëtam loolu nag su fekkee ne léegi Cheikh Abdoulaye Mbacké la ma waxoon itam ba tey rek suñ ci bàyyee xel xam ne xéewal yeeg mbell yeeg yëpp lu mu bari kenn ki rek ndab lii ñu doon duy itam tuuru daal dafa tuur rek la gaa ñu la soota taree waaw kon fexe ba doon ca ndab la dara loolu mooy li am solo waaw day def suba tàngee nag xam naa ne moo fekk dama la bëgg bàyyiwaat nga jàllaat ndax xam naa ne waaw suñu moo fekk dañu jàllaat waaw xam nga di sóoru gay ne lee mu nëb bu ñu dajee cëre ku sëb mu jël faar yambaate am xalam daqaar du meññ guy ratal du mañ kenoo kibal dooma di bàyyi bu leen fétal ab jaam du moom fii ci nun ab sangam ku naw samay naan kenn du man kala ma yoon ak yow ku man lu gën a ñuul maa sëb ndubin xaaroona Muusaa dum kemam sëngam yaa ñëw ba mel ni ki ñëw lewet ni dex ka ca Podor
yomb na gerte gu nu jóor tibboo bi daj na ñëpp am. jërëjëf suñu doom. jërëjëfati waaw kay Alaaji Ibrahima Dia noonu nga feeloo nu am solo la ndax nit ñi dañu ne nit ñi waaye nit ñi ci la dof yi ne ndax yore bopp mu jëm kaw say tànk jëm suuf taxul di nit day nangoo waaru ba ñu ko waaragul bu ko defee bu ñu la waaree nga waaru man lam yaxkum waa isan fi diinihi lam yanfax wax sa xayrihi nit bu nekkee ci diine te du toog ba yàgg mu waaro ci xalaati boppam boo ko keneen waaree du waaro mënoo gëmloo nit koo xam ni kii xel mi newul ci gëm waa ji nga xam ni yàlla dogalan na ba ma demee ñaame maa ko woon sarti tuub mu tuub daa dem ba yëg ni lislaam moo ne ci moom mu bàyyi la ma newoon dikk ma wat ko sang ko wax loo ko baati seede yi loolu la lislaam daa ne ci moom waaye nit lu nekkul ci moom boo ko dee wax te fekk fa lu fa mënta jóge du mën a dégg li ngay wax Serigne Touba nag ko la ne Serigne Touba nee na comme ni nga ko waxee day fekk daray toqi Serigne Touba ni ci moom mbaa daray Cheikh Ibra mbaa daray ku àlq ngërëma Serigne Touba waaye koo xam ne waaye nag a fa toog di la xaar waaye nag rek la ñuy tontuwaat kon yal nu yàlla musal ci kaamilu waaye nag kon sëñ Mor Seck nu dégluwaat la. يا ربنا صل وسلم سرمدا على النبي في المسايا أحمدا يا ربنا صل وسلم سرمدا على النبي في المسايا أحمدا يا ربنا صل وسلم أبدا على الرسول والسرور أبدا يا ربنا صل وسلم كل حين على نبيك إمام الصالحين يا ربنا صل وسلم في أبد على خليلك سراج من حبد يا ربنا صل وسلم سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه واغفر لمن يقرأ النسام في كل الثمن وأبله جملة ما تختار له لديك إنك المختار. jërëjëf borom Tuubaa mbokki taalibe yi ñoo ngi santaat borom Tuubaa bu baax ci jotaay bi di ko ànd ak mboolem mbokki taalibe yi nekk fii ci réew mi ak ci bitim réew ak fu mën a nekk ci adduna bépp ñoo ngi leen di siyaar ñoom ñëpp di ñaan ci barke borom Tuubaa ci bisu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar kenn ku nekk li nga yéene ci bis boobu Sëriñ Tuubaa defal la ci lu kawe sa jot sa rek baatin ñoo ngi ñaan daal ci doole jël maraaxib ñëpp màggal ba desal rek ci barke Seydina Jaalibatu kon bis boobu di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar borom Tuubaa waxal na boppam nee na mboolem luy lu baax mboolem luy aw yiw suñ borom ci weer woowu la ma ko defale man borom Tuubaa yaa man muhaadi had muhaadin wa safar wa xaadali xuyuruhu minhu safar borom Tuubaa nee na li ma suñ borom defar ci weer woowu ci boppam gàccal na ngànnaay gàccal na fàggu waaw yaa xaaydan lii duna kasbin wa safar muxjila kasbin wa silaahin fi safar kon ñun dongay Sëriñ Tuubaa yi nan xam ne borom Tuubaa dafa wax ni man bis boobu mooy saa bis daal ni bis boobu mooy seen bis xam nga bàyyi baara foofu moom sans commentaire damaa déggutu tubaab waaye foofu man awma fa lu may commentaire ndax bis bi ko rasulillahi sallallahu alayhi wasallam njëkk a ñëw ni ko sunu borom nee na nga koy sant ci bis boobu di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar wenn bëy la ko fekkelee ci jamono bëy woowee ci boppam mu yebal benn murit mu dem wecc ko ci am xar waaw ki yor aw bëy di ko wecc ko am xar xam nga ne bu làqoon maanaam téeméeri giléem dina leen rey barkaali buum yi waaw kon bis boobu di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar mooy bis bi nga xamante ni ñun donga yi faw bala ñu cee mën a jariñu dañuy teg borom Tuubaa moom ni mu fonke woon bis bi ak li mu doon digle bi ak li ko bis bi jariñoo ak li wax ci bis donte benn kàddu la boo xam ne borom Tuubaa wax ko rek maanaam waaw donte maanaam genn kàddu la goo xam ne borom Tuubaa wax na ko ci bis bi benn kàddu googu ñu dund ko ñun donga yi
di ci soññ suñ donga yi loolu rek mooy tax maanaam ñu mën a def ci bis Sëñ Tuubaa bi ndax lu mel ni jaamaat bu mel ni man toog fi di wax ci màggal xam nga ne ci boppam gëm borom Tuubaa ak yaakaar borom Tuubaa te doyloo ko rek moo tax mu ñemee def loolee waaw waaye bu loolu amut doo ko man ndax benn intérêt boo xamante ni dinañ ko ci am ci bu nit pour bu borom Tuubaa moom soxlawuñ ko ci kon la ca borom Tuubaa dëxale adduna ak alaaxira loolu rek la waaw moo tax ñu toog fii di ci soññante ci sunu morom dongo yi ndax am na dongo yoo xamante ni kët defe naa fi ne bu ñu ubbee ligne bi bu ñu duggee dinañ wax ci bis Sëñ Tuubaa bi fi leen bis Sëñ Tuubaa bi jëlee ak fi leen bis Sëñ Tuubaa bi yóbbu ñoo xamante ni ci boppam ñoom wóor nañ leen ñoom bis Sëñ Tuubaa bi moo leen xettali ñoom waaw di ay ndaw di ay murit yoo xam ne kenn ku ci nekk yëg nga dund gi ngay dund bis bu doon Tuubaa bi nga xam ne xooloo benn bis wutuwoo benn bis loolu bis Sëñ Tuubaa bi ñooñu nag mooy tax ñaare liggéey bi ñuy bëgg waaw dama bëgg maanaam kon buñ ci amee ndigal ñu ubbi ligne bi maanaam murit yi dugg ci liggéey bi ngir ak soññante ay donga yi soññante rek lan dañoo bëgg daal ak soññante daal lan bëgg ku fi dugg daal borom Tuubaa rek borom Tuubaa dong borom Tuubaa faqat jërëjëf borom Tuubaa jërëjëf sëriñ Mor Seck Maraqib ñoo ngi lay sant bu baax di leen gërëm di siyaare mboolem bokki jullit yi ak bokki talibé yi di siyaare sëñ Moustapha Niang ca marché Tilène Mouhamadou Niang ak sëñ Abdoulaat ak sëñ Abdoulaat Niang ak sëñ Abdoulaat noo ngi siyaare sëñ Abdou Gissé Mourtala Mbow ak mboolem waa quartier ba Ka Ndiaye Ngati Dieng soxna Soda Ndiaye noo ngi koy siyaare soxna Dior Aydara Murit Mbow Cheikh Kousa ca Ardisana ak Mbaaw Ardisana gépp di siyaare itam nag waa Touba Sadio ak waa Touba Madina Fall ak waa Touba Mbos waa Touba Mbar ak waa Touba Darou Bayre ak waa Touba Jogo di siyaare Alhaji Mor Guèye di siyaare Cheikh Samb ñoom ñëpp ñu nekk ci marché Lar Wurus di siyaare Ibrahima Sarr Touba Sam ak sëñ Jaga Fall ak mbooleem bokk taalibe bi fa ne sëñ Assane Guèye ak Serigne Mbacké Guèye ak mboolem waa quartier ba yëpp nag ñoo ngi leen di siyaare ndax dafa xat waaye kon ñëpp lay tudd di siyaare Mor Talla Guèye ca Dakar Abdou Mbacké Diouf ca Dakar di siyaare waa Kayar gépp nag rawatina Marème Guèye ak Talla Guèye ak seen baay mi nga xam mooy Mor Dior ñu ngi siyaare Ma Samba Amar ca Touba Douala ca Cameroun di siyaare Modou Diané ca Douala di siyaare na Omar Guèye ca Yaoundé ak mboolem mbokk taalibe bi ca Côte d'Ivoire bi Serigne Fallilou Diop mu gaynde goo xam ni kenn la ci Cheikh Abou Mbacké noo ngi siyaare mbokk taalibe bi yëpp nag di siyaare soxna Bintu Ndiaye Baye Fall wax dëgg yàlla moom itam am nag bëgg lool ci daaray Lamp woote na léegi yal na ko yàlla dimbali ci barkeb sëriñam barke maam Cheikh Ibrahima Fall Baal Mouridine waaye kon dañuy ubbi ligne bi bu ko defee bu ko defee ligne bi nag ku ci bëgg a dugg 88 828 17 77 boo ci wootee da nga nu mën a jot 88 828 17 77 bu dee bitim réew 00 221 33 934 76 04 kon nag bisimilah bokki jullit yi. bisimilah. aleykum salaam wa rahmatullah. Fall. waaw kay kooku. soxna Bousso Gueye waay. yàlla boole sant gi. amin te defal amin yàlla na ko yàlla defal. moom nag moom sant Gueye xam naa dina gën a baax lool tubaarkaala ndax dama koo gërëm lool te sant ko. waaw soxna Bousso jërëjëf soxna bi. kontaan ci moom. waaw. damaa déglu woon mos a déglu Balla muy wax ci lu mel ni que daf maa daaneel ci Jaalibatu Maraaxib. waaw foo nekk. maa ngi Dakar. yaa ngi Dakar. waaw fi ne sama doom ji nekk cay dali. waaw. moo ma woo. waaw ne ma yaay déglu rajo baa ngi neex lool ñu ngi wax. ndeysaan waaw kay moo tax noo ngi siyaare waa Italie gépp rek. jërëjëf. mi ngi lay dégg de. wallaay dëgg la moos. amin yàlla nañ ko bokk. yàlla nañ ko bokk. kon soxna Bousso Gueye ca Touba Dakar moom dugg na léegi ci ligne bi yàlla na ko yàlla dolli jàmm dolli na ko 88 828 17 77 bu fekkee bitim réew 00 221 33 934 76 04 moo nuy taxa tab bi
ci ligne bi ku ci bëgg a tàbbi 88 828 17 77 88 828 17 77 ku bëgg a tàbbi ci ligne bi foofu ngay tàbbi waaw kon Baye Bara waaw mel na ni soxna soo soññiwaat nañu ci xasida Jaalibatu Maraaxib googu waaw bu defee maanaam ñu mottalee ko waxtaan bi waaw bisimilah bisimilah kooku dafa rëcc waaw waaw nga nottale ko waxtaan waaw ñu mottalee ko waxtaan bi waaw xam nga xasida googu di Jaalibatu Maraaxib waaw borom Tuubaa waaw dafa nang waaw d'abord bisimilah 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 asalaamaaleykum. waaleykum salaam ñu ngi siyaar bu baax Baye Bara Mbodj. kooku ko mu noo ngi lay siyaare yow tam Mor Seck Jës bu la ñu koy wax. Mor Seck gis bu foo nekk maa ngi fii ci kër sëñ Mor Seck Maraaxib. Mor Seck gis bu ci kër sëñ Mor Seck Maraaxib ma xam da ngeen nu bëgg a jomal xool dafa sedd lool nag. jërëjëf sant ak Mor Seck moom ci yow laa koy tàmbalee sëñ Bara. jërëjëf li nga wax maanaam bu gan boo xam ne ak parce que ñëw na fii ci Touba ak kooku. waaw man su ko ganalee. waaw te man de fi mu ne man fi may seet man sëñ Touba muy sëñ Moustapha Mbar ak sëñ Mor Seck. dëgg la ñooy soññi ci sëriñ Touba soññe goo xam ne dara yi àdduna taxul. dëgg la dëgg la man na fi wax jëf moom ci sëñ Touba man moom ci kër maam Cheikh Ibra Fall laay dem muy sëñ Moustapha Mbar. dëgg la sëñ Mor sëñ Mor nag waxam war naa àgg ndax dafa dagg waaw moom di xam waaye sëñ Mor Seck jës bu sëñ Mor Seck dégg sëñ Mor Seck Maraaxib ak sëñ Moustapha tàbbi ci ba noppi tudd ci sëñ Moustapha Mbar bisimilah waaw ci li soññee ngir yàlla waaw aleykum salaam wa rahmatullah Bara. faal ma dëggeen maa lay siyaar bu baax. ñu ngi lay doon lay delloo siyaar bi alhamdulilah. jërëjëfati Alaaji Lo. yow Alhaji Lo Alaaji Lo waaw maa ngi Dakar mais maa ngi dëkk Touré Ngane booru Tallinn kay. Alhaji Lo dëkk Tallinn Mbodj Tallinn. de mu koy Tallinn ngay rek Tallinn Mbodj kay moom Tallinn Mbodj waaw yow daa nga leen ko kale damaa nangu woon nañu moom kay si nañu ko ba noppi maa lay ziar bu baax Fall. yal na yàlla boole yoolu siyaar bi Lo Mbodj alhamdulilah. jërëjëf Lo waxtaan wi de neex na lool waa ji. dëgg la jërëjëf Lo jërëjëf Lo ñu ngi koy teelu bu baax wax dëgg yàlla ñu ngi leen di ñaanal bu baax yàlla nañ ko fekk. jërëjëf Lo jërëjëfati yàlla saa jooju ki ngeen yi sëñ boobu ngeen yi tamit wax dëgg yàlla. jàmbaar la lool de. doy na waar Mor kay sëñ Mor kay doy na waar moom jàmbaar la lool wallaay. jërëjëf baax na jërëjëf sëriñ Alhaji Lo dëkk Tallinn Gaye te ñu waa Tallinn Mbodj léegi mu nekk Dakar donc koy siyaare moom tam di ko ñaanal yàlla doole ko jàmm 88 828 17 77 bu dee biti wala double 02 121 33 934 76 04 asalaamaaleykum kon sëñ Mor nga ni 88 828 17 77 bu dee biti wala double 02 121 33 934 76 04 bisimilah. xasida Jaalibatu Maraaxib bisimilah waaw jàllal dafa dog waaleykum. aleykum salaam Baye Bara Mbodj. waaw ma dégg Baye Fall Ngor. waaw kay kooku Baye Fall Baye Fall Ngor. Baye Fall Ngor na nga def di fi sant bu baax a baax Mbodj. jërëjëfati di rafetloo waxtaan bi. jërëjëf amat na solo. jërëjëf seen invité boobu sopp nañ ko ngir Jaalibatu Maraaxib boobu. jërëjëfati waaw ñun dañoo nekk ñoo xam ne dañoo sopp Jaalibatu lool. kon de soññi nga ko waaw. di ko jaara baax di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram rek. jërëjëf waaw ndax moom soññati nañu bu baax a baax nag. jërëjëf Baye Fall ci magal bi ni nga xam ne noonu la murid war a taxaw ci magal bésu Sëñ Tuubaa bi. ndax ñun murid boo amuñu leneen lu bésu Sëñ Tuubaa bi. déedéet mën na am leneen kon bu am ñëwee moom lépp lu ñu mën a def rek. na ko ci def si sëñ bi. moom de nan ko dégg te fonk bu baax rek waaw waxtaan moo amat na solo baax a baax. fàttali leen na de waaw di siyaare ko ki nga xam ne ñoo nekk Touba yëpp. waaw amiin yàlla boole siyaar bi ak képp ku dem suñu côté la ñu ngi koy siyaare baax a baax Mbodj. amiin jërëjëf dégg nañu baax a baax. amiin jërëjëfati Baye Fall Ngor noo ngi lay siyaare yow tam yaa waa Ngor gépp ak waa Dakar gépp 88 828 17 77 bu dee bisim réew double 02 121 33 934 76 04 bu boo nga tudd ñi ngay siyaare rek waaw tubaarkalla waxtu yi daa kii
قديم من سمعت محمد يقول عبد الله وأحمد قديم من سمعت محمد بسم الإله هو الرحمن وهو رحيم القادر الأمان الحمد لله على الكتاب مع سبيل مصيب الهتاب سيدنا محمد خير الورى من قاد لي خدمته وسمعها ثم صلاة الله وسلامه على الذي مني لا كلام بسبيل المقدم إن الذي تجعل به قدمي محمد الوسيلة baax na jërëjëf baax na jërëjëf baax na jërëjëf jërëjëf waaw kooku waaw si Omar Jonn murid Sadex yow xanaa da nga bëgg murid yëpp dem àjjana jërëjëf borom Tuubaa jërëjëf borom Tuubaa jërëjëf jërëjëf lépp Serigne Touba lañ ko war a jox jërëjëf borom Tuubaa dama ne maanaam bu mu amee jàmm tey lépp loo xamante ne am nañ ko lu mu mën a doon Serigne Touba la jërëjëf borom Tuubaa kon Serigne Touba maanaam tey bés bi maanaam dañoo waroon Sénégal yëpp bésu safar jotee ñëpp génn premier safar ñëpp génn ñu àndandoo màggal Serigne Touba jërëjëf borom Tuubaa baax na jërëjëf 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 nga xam ko nga ñàkk koo xam ak ku mën a doon la nga am Serigne Touba wala ko jox kay Jonn jërëjëf parce que jaari batul maraqib li nga am ku fi am dara Serigne Touba la jërëjëf borom Tuubaa maa ngi ziar nag kilifa yooyu toog foofu maa ngi leen di ziare bu baax a baax jërëjëf waaw jërëjëf jërëjëf borom Tuubaa Serigne Moustapha jërëjëf borom Tuubaa Serigne Modou Fall moo mu Serigne Amdi Yaasin woote na léegi ci suuf waaye noonu woon na yëg ni noo ngi koy sant mook bokki boppam yi nga xamante ni am nañu pas-pasab àndandoo takku nekk wenn say fas yéene liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall ci na mu daan liggéeyal Serigne Touba ci yoon wi kon sëñ Mor nga ne lan waaw xam naa moom liñ bi kimtaane na waaye xam naa moom suñ mënoon a kii liñ bi ma leeral tuuti ci maraaxi te nga tëj tuuti tëjal tuuti jërëjëf borom Tuubaa kon mel na ni soññiwaat nañu bu baax Baye Bara ñoo ngi sant borom Tuubaa ndax la borom Tuubaa waxoon ne sama tay ju nekk gàccal na sama ëllëg mel na ni maanaam sama tay ju nekk gàccal na sama démb mel na ni tout tànk yi di woote mel na ni firnde la ci ndax fii ñu toll magum juróom-ñaar fukki at moo fa daan toll waaw moo fa daan toll mu mel ni it ni borom Tuubaa maanaam li mu bëggoon sëriñ boromam defal na ko ndax lu mel ni tey bu ma ko doon misaal ba Ibrahima mi ak yow mi bi ngeen di jébbalu juddooguma kon buñ mënee toog ni ab jataa bu mel ni moroom lan kenn moo nu mën a moroomale muy borom Tuubaa waaw kon loolu ak soññee la ma ci profité di siyaar Cheikh Mouhamadou Fadilu di sunu kóllëre di sunu sëriñ di sunu lépp ngir jëmi Sëriñ Tuubaa kon bu ko defee maanaam xasida gi di jël maraaxib te murid yi tudd ko xam naa dañoo bëgg rek ma tudd ko xam naa moo tax ñuy dugg waaye xasida gi Baye Bara dafa nekk xasida goo xamante ni émission bu ñuy def faaw ñu laalaale ko ca ndax mel na ni li alquran doon wax naan yuriduna an yutfi'u nuur allah wallahu mutman nuurahu walaw kariha al mushrikun yow Muhammad yéefar yi ak nasaraan yi ak bokkaalekat yi dañoo bëgg a fay leeru yàlla gi waaye nee na yàlla faw yàlla mottali nguuram gi borom Tuubaa nag moom daa namm ba adduna tukki jël maraaxib bi dox ba adduna tukki ñuy jàng jël maraaxib léegi nag lenn ci nit ñi ñoom namm ba adduna tukki kenn du laal maraaxib waaw ndax am na ñoo xamante ni ci boppam donga buñ gis nga yor jukkib xasida ña ngay xool ba xam bind nañ ci jël maraaxib ban tere la ko mbir ñoom loolu mooy seen yitte saa yu nekk waaw léegi nag borom Tuubaa waxi borom Tuubaa lay wax borom Tuubaa moo wax ni yow yàlla ci mokkal sama xasida gi maraaxib lépp lu am xelam nekkati defal ko wa abli man xafishahu aw xashala bi ay wajhin bi nabii amala léegi nag borom Tuubaa mii mokkal lu dara dem ba ku mokkal maraaxib gi boppam mu dig la ni la nangam dinaa la ko defal
kon kooku nëmmul jël maraaxib jóge fi waaye nee na yow yàlla ku jàng sama xasida gi wala nga bind sama xasida gi na nga ko defal ngeen ngi xiiwal man xiiwal rek laa daan dégg waaye ngeen ngi xiiwal moom ci maraaxib bi laa ko mos a dégg wa hab liman yaqra'uhu aw yaktubu xayral muna yaa man atan nii kutub xayral muna yaa man atan nii kutub waaye la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon nee na woon kenn rek borom Tuubaa kenn ko jaaxal mooy ki nga xëy ne ko yàlla def neexu ko waaye xasida gi maraaxib Sëñ Tuubaa borom Tuubaa àgg na ci di wax ni na nga def sama xasida gi maraaxib ah muy xasida goo xam ne day dox sama digganteeg lépp loo xam ne day tax ñu yedd nit ci saahir ak ci baatin te na nga def sama xasida gi jël maraqib muy jariñ sama réew mii di Sénégal waaw yaa man li wajhi kal karimi sal kitaab katabtu habli xismatal min al xitaab loolu nag fii kulli shay'in saahiran wa batina te wan fax biha yaa malikal mawatina waaw yaa malikil mawatina sama réew mii di Sénégal na leen xasida gi di jariñ àgg na ci mel na ni foofa doyut ba ci àgg mu ne kon sama xasida gi capital yi ak frontières yi na ma sama xasida gi na leen di jariñ wajxaluhu nafhan li sawil amsaari ba ci àgg muy waqaydihim yaa waahibal ansaari ak lu bokkut ak Sénégal sax xasida gi leen di jariñ waaw kon la ma waxoon ni maanaam sàkku naa ci yàlla ku bëgg a jariñu sama xasida gi jariñ ko ah waaw multamisan min maliki an yanfaha bihal la si yuridu an yantafiha sàkku naa ci yàlla daal la borom Tuubaa wax ah bëgg a jariñu sama xasida gi di jàll maraaxib jariñ ko waaw léegi nag kon Baay Baara ci bëggut a jariñu moom wax dëgg si yàlla kenn da cee mënu dara kon xasida gi njariñu adduna la ak njariñu alaxira te Baay Baara nag ba am Tuubaa la mu ko jiiñ moom la ndax lii bu ko waxul woon ci maraaxib jaam bu mel ni man di jaam-jaamaat nan laay def ba jàng maraaxib kon day doy waar waaw jaam bu mel ni man kon nan lay def ba jàng maraaxib waaw kon jëlut maraaxib xasida la goo xam ne borom Tuubaa xamoon na ne kon lii ñu ciy wax jamono dina ñëw ñuy wax lii ci xasida gi moo tax xasida gi nag joxu ko kenn sax xasida gi kooka di ko présenté waaw ndax xasida gi jël maraaxib bu ko borom Tuubaa joxoon keneen mu koy présenté wala kenn koy joxe kon sëñ Mor Seck moom ku sant Seck moom du ci jot moom waaw waaw waxtu wi waaw kon santaan na sëñ Tuubaa ay ma jot la kàddu rek su ko dee ba tàggatoo waaw kon sëñ Bara waaw ubbi lañ bi te ki jot dafa tuuti waaw sëñ Modou Mbène Badiane mi ngi lay siyaare bu baax nam du na yow mi ngi lay nuyu bu baax dégg na waxtaan wi waaye xam nga sëñ Bassirou Fall alxuraan tam ma ngay toog di la déglu Balla Boy ma ngay toog di la déglu waaye talaata jooju ñi nga xam ne mooy bu talaata te ji bu deltee lañ fa ci yéene dalal mooy mën Njaay Ngijaan lañ fa ci yéene dalal ak ndaw loo xam ne bàyyi koon ka Cheikh Bassirou Fall alxuraan ak Abdoulaye Ndiaye waaw ma jëla jong ma kii Baara Thiam ñoo ñi nga xam ne ñooy bu la baxa yi ñoom lañ fas yéene daal talaata yooyu jàll ci kaw mbale mi nga xam ne mii sëñ Cheikh Jëmb Fall woote na ko ñoom ñëpp lañ leen fas yéene daal ci bés boobu ci ndigal Cheikh Sidi Mokhtar ndax Cheikh Bassirou Fall moom kenn ku ne xam nga coono yi muy jàngoonteel añ yi muy togg rek daanaka xam nga ni mu demee suñu Bassirou alxuraan xam nga fan ko daan fekk itam garab yooyu mu xam ni saa su ne bu une heure jotee fa la dajale mbooloo mu bëree li mu wax daa leer nañ sëñ Ba li mu wax daa leer nañ dani du suuxat ab car ca dattub garab nekk fi yàlla na ko maamam dimbali amiin amiin Cheikh Bassirou alxuraan moo dëggu waaw ku wéré ngoog moo bëgg Cheikh Rafal ku wéré ngoog gi nag moo bëgg Cheikh Ibra bëgg njaboot gi ndax dani du ma suuxat ab car di fa bàyyi datt bi kon man fi reen yi nekk fi lay roose te ni lay def nag ñëpp lay teral te ab liggéeyam kat jàmbaar la mën a dendal sëñ Bassirou alxuraan yàlla na ko sunu borom dollil ak wér dolli ko ak dund te àggaleel ko yéenam ci darajey maamam ndax ko am positif la ci li muy def kon Bassirou Diop moom mën naa ñëw waaw Bassirou Diop Baara Thiam mën naa ñëw waaw Njaga Jong Abdoulaye Ndiaye mën Ndiaye Ngijaan ñooñu talaata moom lañ leen fas yéene dalal ñoom ñëpp ko bu ñu ko déggul ku ko dégg na leen ko wax di ko dégg na leen ko wax sëñ Mor nag noo ngi lay sant baax di la gërëm di ñaanal sëñ Xaadim mi nga xamante ne moom nga indi te mu di tuug tànk yàlla na ko fi yàlla bàyyi ci dara ji sëriñ Tuubaa Cheikh Rafal te defal ko barke ak sëriñ Aliou mi nga xam moom nga àndal yàlla na leen sa borom def ñu liy mag te doon magi murid saadix ci barke Xaadimal Moustapha xam nga njumte li daal sëñ Mor nag su beneen ne moom yaakaar naa fi mu mujjee fi la na war a njëkki ndax bari na ñoo xam ne xasida yi ñi ngi jàng xasida yi waaye li sëñ bi wax te mënuñu ko xam xamuñu ko te dafa am mbir nag boo ko xamul doo ci sawar su fekkoon ne bii mu ni mu ko tàmbaleen leeral nii la ko tàmbale woon leeral ci nooru daale neeg yeneen ci des yëpp ak ci seen tuwaa dëële billahi kon ñëpp ay dem jàng xasida yi xam nga ñàkk xam gi nag da mënut a ñàkk
ndax walakin aksara naasi laa ya'lamuun waxi yàlla du deñ waaye nit ñi nag mënuñoo ñàkk a gëm lu ñu xamul. waaw mu ngi dëgg la de. ndax waltu bastir sawil ulumi bi ilmi wa sawil jahli waltarut li yarini loolu sëñ bi ko waxan ca inna nii te maasikan bil kitaabi maska daririn bi yadil xaaidil basiril muayni nee na ni as silmaxa di jàpp ci bant njàccaar di ko jàlle noonu laa jàpp ci alquran maay silmaxa si alquran yi sama njàccaar kon Sëriñ Tuubaa noonu ma ko waxee ni la ko defee xasida goo ci dugg rek ka ca mandi bu la waxee la mu ca xam da ngay defee ne googa dong li mor yëpp mbirum Sëriñ Tuubaa demee noonu waaye leeral gi nag daf cee baax lool ndax dana dolli cawarte waaye nit ñi faaw ñu gëm lu ñu dul xam xanaa xamul la nit ñi woon Sëriñ Tuubaa gannaaw la ñu topp xamuñu ko de te ñoo defee ne noonu la rek ndax léeg-léeg nga dégg loo xam ne boo ko nettalee sax nit ñi da leen di reeloo man dégg naa ca Cameroun te taalib bi ab taalib bi ma ko wax bu dëggut du benn taalib bi sax daa wax ne am na waajoo xam ne daa wax ne ba mu yeewoogul sëñ Abdou Khadre doon sëriñam ba mu yeewoogul la wax de léegi li yeewu na nag léegi moom ber na yoonam ci leneen la bokk waaw xanaa xam nga ni kooku kay yàlla nu yàlla mosul ci yeewu teem gi ba mu yeewoogul sëñ Abdou Khadre doon sëriñam léegi nag waaye xamul ni daa gërëm xamul ni dafa gërëm ndax ñemu àndal ñu ngi koy kamte mu defee ni na la fekk na fiirug seytaane ëpp doole loolu yàlla nu yàlla dimbali taxaarnu ci daraje Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall Serigne Mor sant nan la lool gërëm nan la yàlla na yàlla dolli ak man di ñaanal suñu technicien bi it yàlla dolli ko ak xam ak mucc tan boole na ko nun ñëpp nga tàggatoo nag jërë ngeen jëf waaw kon de xam naa moom santaan nan borom Touba di ñaan borom Touba téyel nu boppam ñun ñëpp ci tawis gu leer nañ ñe ak baatin gu leer nañ ñe ci barkeb Seydina Jalib Maraxib ñoo ngi siyaar sama mbokki taalibe yëpp maam ci biir réew mi ak ci bitim réew kon bu ko defee xam naa tàggatoo bi moom dañ koy defu ñaan rek Serigne Touba dimbali nu téyel nu boppam te bañ na boole dara ndax ñun kat ay dongalan yoo xamante nii li ñuy ñàkk solo fi ne Serigne Touba rek dañoo arrangé pour borom Touba arrangé woon kon borom Touba ñoo ngi nii bu nu bàyyeeg sunu borom bu nu bàyyeeg sunuy morom bu nu bàyyeeg sunuy bokk bu nu bàyyeeg sunu bopp fala takkilni ila nafsi fa ahlika kun mujibani haysuma adduhuka yallahu ya rabbi kun li wa qul li birda xaradi wa man tamastu bi jahil muntaxa anili salli wa sallim ala almuxtaari fi lkurama wa bassiranna bi nasmi afdal rusuli addiye Cheikh Ibra sëñ Mor andi nga nag mbir bu nu bàyyeeg sunuy morom nit ñi ñoom bu nu bàyyeeg sunu bopp itam bu nu bàyyeeg sunu bopp it nag wax nga dëgg de ndax nit ñi kat la Sëriñ Tuubaa di wax ci jikko Yonent bi alayhi salaam dafa néew ci nit ñi ndax saqiyun bila mannin moo yombul tabe te doo ko ñax bari na lu la nit di defal bu amee ci yow lu ko naqari duutu ko def ndax day defe ne bu ko defatul da ngay torox te fekk na ñàkk gaa def nag sax moo lay tax am lu ëpp lam la daan defal léegi lañ koy waxtaane al Ibra Jam yi dafa am benn waay bu ma wax ci Cameroun ni ma sant yàlla day baax na ndax nit day bu fekkente ne daa jàpp ne mën naa jëriñu te amuli noonu day nax boppam ne xanaa xamul daal ni ma sëñ Baara xanaa xamul ni ab noonu day ubbi wërsëgu ki mu noonu ndax li mu lay xañ moo lay ubbi lu gën bunt boobu nee na bu leen xañul dara doo am bunt bu bees ma ne ko yow de ekk ma nga wax mu ne ma loolu rek fi ne nit ñi dañu lay jéemal li ñu lay jéemal defen dañu lay xañ nekkate dañ laa ubbiloo bunt boo xam mooy gën bi ñuy sakk moo tax yéen ñëpp jàmm rek am solo yàlla na yàlla dimbali ba nu yéen ñëpp jàmm ci dara ji Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall allah jibra nga tàgg jërëjëf sëñ Bara nga daal di santaat bokk yu baax a baax waaye di santaat sëñ Mor Seck te di ko ñaanal saa borom yàlla dolli dimbalam ak kattanam bu baax a baax ci barkeb sëriñ bi ndax waxuma la émission bi mu ñëw tey jii di baaxee ñu bari waaye yaakaar naa ne tout tànk yi mu àndal rek nga xam ne doon nañ yëkkati xasida yi nga xam ne kenn ku ci bokk xoolee ci fukki atam bu matee day soog a mat loolu xam nga taw féex la goo xam ne ku ko sama borom dimbalee war ngaa santaat yàlla bu baax a baax kon gannaaw émission bam jeex na rek xam naa santaat nañ ci baax a baax rek waaye di leen ñaanal sama borom yàlla doon seen kattan bu baax te ngeen taxaw ak moom nag sëñ Xaadim waaw sëñ Xaadim waaw antal karim la si waaw antal karim la si أبقي تكرمه يا خير دين هذا ني أفضل السبل كن لي بجاهي
رسول الله مالكنا عليه خير صلاة منك عن قبلي وارفع نسامي ساجودا وتكرمة ولا تردنه يا مسهب الحلل دم النسام إلى زعيسها بخدا ولا تردنه يا مسهب القلل سواك لم أرجو في سر وفي حلل بحق وجهك حقق للرجاء لي يا رب كن لي وخذ لي برضا قردي وما التمست بجاه المنتقى لي صل وسلم على المختار في الكرماء وبشرن بنسمي أفضل الرسل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أديبون الله يقول عبد الله وهو أحمد قديم من سمعته محمد يقول عبد الله وهو أحمد قديم من سمعته محمد بسم الله وهو